agsi leen ak jàmm fii ci Villa Saraba. sama clip vidéo lañ xamante ma gis ko ak teint noir bi xam nga kanam bu ndaw bi affaire yooyu noonu mu lu ki sama bët. ànd nañ lu yàgg mu ñëw di ma seet si sama kër ndekete kër gi mu ñëw kër bàjjanam la. bi ñuy organiser benn fête foofu kër Ameth Thiou magam bi ñëw indaale ko ñu ko indaalee nag ñu gisante man ak moom mu aju ma man ko tey ngaa wax ak man ndax man maay doon sa borom kër de. Moi, je pense que dès que tu m'as vu, en fait, t'es tombé KO. Mais t'as fait semblant, en fait. waaye fii ci man ak moom leur amour sera vraiment mis à l'épreuve. dina tàng dina métti te du yomb suñu couple yi dinañ dund lu ñu mësula imaginer. Mais il est déjà par terre. Ah day concentré wu ma dama jël sama temps dama léger. Je trouve que ce n'est pas à elle de me dire que j'ai perdu. Je ne conteste pas votre manière de faire, je ne conteste pas votre décision, je ne suis pas un mauvais perdant. benn instant j'ai failli déchirer la couche en fait damaa téye affaire déjà xaw ma nan lañ koy defee def naa xam nga def nii. mais fi mu nekk nii bëgg ngaa dégg dëgg non la guerre commence. ku dóor demee ba daa nga xamante moo ci sës mu ne nag bu boobaa seetal fi gën a nooy ci moom nga dóor te yaakaar naa ne fi gën a nooy ci jigéen nag balaa nga caa dóor am leneen loo ci def. jël nga caabi ah. maman ci ma sama bopp Safina sama nekk jeel am naa sutura bopp gën a wér. waa léegi nag kan ci suñu couple yi moo nar a jël ndam li et remporter la cagnotte de 10 millions de francs CFA. fii ci man ak moom fii la lépp di xewe. Vous avez découvert nos couples, leur personnalité et leurs traits de caractère hier dans la Villa Saraba. waaye yemul foofu, je suis sûre que la surprise était Ndeye Ngalla qui a su nous montrer de quoi elle était capable. man nag li ma ci gën a neex mooy la complicité du plus jeune couple de la villa muy Lena ak One Lyrical. Ils étaient magnifiques. waaye tey y aura d'autres surprises dans la villa. toog leen ngeen concentré wu ngeen voté numéro yi nga xamante ne moo affiché wu ci écran bi ay ca leen ñuy dem. kon yéen a ngi fi tey nag vous l'aurez compris dañuy nekk ci benn challenge boo xam ne ce sera 100% sportif waaye lan moo si nar a neex c'est que tey jigéen ñi nañuy nekkal Dieynaba moom mooy côté bële di toppatoo góor yi. léegi pour challenge bi nag li ñuy def mooy dañuy woo madame Dia ak madame Dia sur l'espace sportif. Alors donc ce qui est important c'est de pouvoir tenir pendant 3 minutes, enfin le plus longtemps possible avec le ballon. 3, 2, 1, top, c'est parti. Allez. Plus haut, Madame Dia. Plus haut, beaucoup plus haut. Madame Dia aussi, plus haut. Allez, vous êtes des championnes. C'est pas encore trop dur. Vous êtes concentrés. Le chrono est activé déjà. Depuis. Le chrono est activé. Alors, tu aimes les blagues? Non. Tu en connais une? T'en prie. Oui, Madame Cissé. À l'aide. Elle s'occupe de vos maris. Pas ça, please. Du courage. Allez, tiens, elle va pas te battre quand même. Tu l'as gagné, là. Beaucoup comme elle. Toro. Goodbye. Alors, vous commencez à avoir du fourmi dans les bras? Ça va? Bah, juste un peu, mais ça va, quoi. Vous êtes des championnes. On continue comme ça. Moi, je vais m'installer tranquillement et je vais vous regarder faire.
Vous avez besoin de vos maris? Pas encore? Vous arrivez à tenir? Chrono bi fu mu toll. Techniquement foog kenn ci yéen ñaar perte ku sonn rek na bàyyi bu daan. xalaatuma ko. bul bàyyi de 200 000 bëri na de. Du courage. Je sens un peu de sueur ou pas? Non, si. La casquette est devenue lourde. Mais par contre, tu commences à flancher. Il faudrait que tu aies les bras un peu plus hauts. Yassira commence à montrer quelques signes de faiblesse, tandis que Lena a l'air de tenir le coup pour le moment. On va voir quelle est la plus têtue de vous deux. Madame Diane, vous commencez à flancher. Ne lâche pas, ne lâche pas. Maintiens. Maintiens. Yassira aussi, maintiens. Ouais. Là, vous êtes en train de puiser votre dernière énergie. Ne lâchez rien. Ne lâche rien. Reste concentré. Pareil pour toi. Reste concentré. Ne lâche rien. Je vais lâcher. Bah, lâche. Ne lâche rien. C'est du mental. Je vais lâcher, je t'en prie. Ouais, c'est ça, je t'ai vu. Très drôle, hein? Allez, tenez les filles. Les 3 minutes sont passées, mais il me faut une vainqueuse. Qui va abandonner? Qui va abandonner? Qui va abandonner? Pensez à la fatigue. Pensez à la faim. Pensez à la chaleur. Rien ne vous oblige à tenir. boo bëggee bàyyi da ngay bàyyi de jarul rey sa bopp tëdd nelaw neex na noppaliku neex na. ak câlin ak Jibril. Voilà. Hein? Ça fait très mal, hein? Du courage. Du courage. Ne flanchez pas. Tu es en train de flancher. Et je serai obligé. Mais elle est déjà par terre. Tu es en train de flancher, tu plies. Mais Redresse, elle a plié redresse les depuis. bras. Non. Redresse les bras. Elle les a pas encore pliés. Ah, c'est pas non, normal. non. C'est Je pas suis désolé, normal. mais c'est pas normal. Parce qu'elle a maintenu sa position et toi, tu es en train de bouger les bras. Je savais pas. Bah si, on te l'a dit. J'étais agacée parce que je me suis préparée mentalement, je suis une compétitrice dans l'âme. Je me suis préparée à ce type d'épreuve où il fallait, tout se passe dans le mental. Et ce qui s'est passé en fait, c'est que les règles sont claires. Vous avez une boule de 5 kilos, si elle tombe, vous perdez. Tant que vous l'avez, vous ne perdez pas. Et j'ai demandé en plus une précision, j'ai bien demandé à M. Cissé, est-ce que le positionnement est libre? Il m'a dit oui. Ah, si le positionnement est libre, même si je fais comme ça, si j'ai pas lâché la boule, j'ai pas lâché la boule. On a dit tendre les bras. Tendre. T'as pas besoin de plier les bras pour bien tendre. joxe nañ ay instructions yoo xamante ni dem nañ ba ci biir ils ont commencé à dire que non mën nga avoir posture bi nga bëgg et puis tu dis non tu dois tendre les bras après elle dit que elle va day defaraat taxawaayam soi-disant. Moi je me dis que j'ai gagné, tu vois, puisque j'ai respecté les trucs jusqu'à la fin. Lena a dit ouais, mais si c'est comme ça, elle a baissé les bras, si c'est comme ça, elle n'a pas respecté la règle. Ok, c'est pas toi qui fais les règles, déjà. Chrono est presque à terme. 5, 4, 3, 2, 1. Vous avez passé les 3 minutes. Vous pouvez reposer les ballons. Bravo, mesdames. Mais je vais vous poser une question. Là, vous gardez toutes les deux vos mises de 100 000 copains. Mais il faut que vous soyez d'accord. Est-ce que vous continuez le défi ou vous abandonnez? Sachant que vous avez toutes les deux passé le chrono de 3 minutes. Si vous continuez le défi, je le corse. Et gonna mettre. Êtes-vous prête à continuer le défi? Pour 3 minutes encore? Ah, vous parlez? Toi qui parlais depuis tout à l'heure là. Allez, vas-y, je te donne la parole. Décidez-vous. Alors,
Yassira. Je suis pas à 100 000 près, allons-y. Léna? J'abandonne. Alors, au début, j'ai proposé qu'on rejoue. Léna a déclaré forfait. Peut-être qu'elle a eu peur. On va savoir. Yassira mérite aussi me miser, tu vois, si je... Parce que je savais également que gagner on a pas pareil. Non seulement sportivement parlant, tu vois. Je me suis dit, mérite ou me miser ça m'a 100 000 quoi, tu vois. À un moment, j'ai laissé tomber parce qu'elle n'aime pas perdre. Mais elle a perdu quand même. C'est pas que j'étais pas contente. C'est plus que j'aime gagner comme mon mari et voilà. Mais il faudrait que vous soyez d'accord. Donc vous abandonnez? Toutes les deux ou vous restez? On n'est pas d'accord. Vous n'êtes pas d'accord, on va discuter. De toute façon, depuis le début, Léna a fait ça. Léna? Bah j'abandonne. Tu abandonnes? Mais tu peux pas décider pour moi? Mais je décide pas pour toi, je décide pour moi-même. Vous êtes déjà dans l'esprit de compétition. Je vois que ça chauffe un peu, ça devient sport. Compétitrice dans l'âme, j'ai envie de continuer. Je vais vous départager dans un autre jeu qui sera beaucoup plus compliqué et qui va suivre. Bon, j'abandonne. Vous abandonnez toutes les deux. D'accord, vous gardez vos 100 000 coppers, c'est pas grave. Gardez cet esprit sport et on se retrouvera après. Psychologiquement parlant, elle a perdu depuis. Et puis, même depuis, elle a perdu. Mais Nango qu'on acceptait parce qu'elle avait la rage, quoi. Déjà, elle me solon de quoi diesel. Naaj bu tàng bi mu def ay pull noir ci kaw ba ci suuf ah tamit dafay metti perdre na bu yàgg. Je trouve que ce n'est pas à elle de me dire que j'ai perdu, en fait, tout simplement. C'est pas à Léna de dire ouais non ou qui a fait les règles, changeons les règles. Non, les règles sont les règles. On vient dans un jeu. Si la personne qui a constitué les règles ne t'a pas dit que si je mets mon bras comme ça, je n'ai pas perdu, tu n'as pas à décider du sort de ma compétition en sachant qu'il y a une cagnotte qui est en jeu et qu'on est dans une compétition, en fait, tout simplement. La tension est montée d'un cran après ce challenge entre Yassira et Léna. Ku nek mi ngi jiñ sa morom de ne pas avoir respecté les règles. 3, 2, 1, top chrono. ànd leen ak concentration. Mère Ngalla mi ngi wane un calme et une sérénité surprenante. affaire yi métteegul la Masya Allah. Ah, madame Niana, yaay sa daan madame Thioune di la kii nii di la ko jaay nii. Madame. Ah, Thioune ànd na ak concentration ak détermination de. Ah day concentré wu ma dama jël sama temps dama léger. Ah, Thioune. loo bëgg ma def. Force de la jeunesse. yéen a ngi téye donc
on m'annonce au chrono que temps bi léegi mu jeex donc 5 4 3 da ngeen bëgg eggali wala defoon nga 2 da ngeen di eggali wala loolu laay wax parce que saa yi kenn pertagul égalité am da ngeen di eggali wala. mais man dama am loo xamante ne. waxoon naa leen ko sànq. égalité parfaite mun ngeen tegaat ballon yi alors madame Ndiaye neexoon na wala. man ragal ma li. sentiroo ko maman félicitations yaakaaruma woon ne di nga mën a téye 3 minutes honnêtement. moo kiiwul woon sax kon. sport baa ngi fi énergie baa ngi fi ba léegi donc fu mu toll nii yéen ñaar ñëpp ex aequo garaaw dañuy abandonné parce que dañuy comprendre madame Thioub mais dañuy créer beneen épreuve boo xam ne moo leen di départager. Et comme Yassera ak Lena, Mère Ngala a su tenir 3 minutes pour match nul avec Bombelita. newoon naa leen Mère Ngala mii gune kay tëkkuwaay ma nga koy daan. Merci beaucoup. Vous pouvez rejoindre vos maris. D'accord. Donc vous l'aurez compris tey moom challenge bi tàngoon na entre madame Dia ak madame Dia entre madame Thioune ak madame Ndiaye metti woon na torop mais elles ont toutes les 4 tenues. On a 2 égalités parfaites mais on va les départager dans un autre challenge. À tout de suite. Donc voilà après challenge bi cagnotte yi ñi ngi fi ñu nekkoon ba léegi pour suñu 4 couples yi. Mais ce qu'on a pu retenir mooy que Lena ak Yassira kenn naru ci may dara sa morom. suñu kër gaa ngi bëgg a neex nag nañ dem seeti suñu couple yi ñu profité ci seen déjeuner bu baax ba pare di dégluwaale Samy Thioune mu leen di xamal seen cosaan. Cheikh Ndiaye loolu yow laa koy laaj. liggéey grand dama ci fàttaliku sama yaram bi sax ngi daw. looy dégg ci suuf. Salim To. jamonoy Salim To fekk na. Attends sama papa ma sama ko expliquer nee na woy bi bu ko daan déglu aussitôt da nga xam ne añ am na. añ na waaw yow tamit loolu añ jot na. ak heure wàcc jot na man dama ko papa man dama ko fekk. Cheikh yi bëgg nga ko loolu. dégg nga lool sama papa nettali na ma man nag dama ko dund. bu heure wàcc jot na da nga dégg boo déggee rek xam ne heure wàcc jot na. teg ci nag. wala ko heure añ jot na. heure teg bool bi añ jot na. amul ma ci neexoon. année bi bii di am koñ bu dugg ngay xam ne ñëpp ci plat bi togg ci jamono jooju. en général kër yëppay añandoo. añandoo boobu ñamu mbaam am na. kii bi génn. waaw Salim To lu xasida la. na baa ko bindi. Senghor. ay waxu mag. Senghor dafa jël réew mi. bi mu jëlee réew mi ñëw ci sëñ Fall. ne ko damaa jël réew mi bëgg lu ko naat. bëgg mu am naataange. sëñ Fall ne ko na nga xalam lu xasida gu ñuy wax Salim To. c'est ça. na nga fexe ba heure añ ne ko Sénégal gépp dégg nga. dëgg loolu looloo waraloon Salim To ñu woo góor gi kii moo ko xalam jàng ko ñu koy teg rajo Sénégal heure añ booba à l'époque boobu benn rajo la ñu amoon moo doon rajo Sénégal boobu ORTS la office des radiodiffusion et télévision du Sénégal. dëgg la moo mën a jàng de tàcc leen loolu. ñu indi ko ci lañ tege Salim To nga xam ni Sénégal midi et demi la daan dox 13 heures ñëpp añ. ça veut dire Salim To boo ko mësaan dégg rek mooy sa yaay suur na ba jeqi ba yëngal premier wax la woon jeqi premier jëngal wax la woon doo ci teg 15 minutes te añ jotu moom kay midi pile mais grand Samy en fait man la laa bëgg a xam mooy comme par exemple boo amulee chance su déglu lii donc merci beaucoup. le repas est là. parce que yaa Salim To. yaa Salim To. l'histoire est là. du tax parce que yaa Salim To. yaa Cheikh waay. wax nga dëgg hasard amul. hasard amul. en Samy. waaw donc dama bëgg a xam en fait du tax. xaaral ma jël sama coof bi ba pare. waaw y a un coof ici aussi.
Yëpp tubaab bi muy ñëw. Drit loolu tudd drit. Bon appétit. Merci. Ça va gars yi la famille bon appétit. Merci. Bon appétit. Au moins les quelques millions de Sénégalais yi nga xam ne ñu ngi may suivre pour au moins di leen jox di leen jàngal tuuti àdduna émission bi buñ ci jàpp rek ne jeu la. Ça reste qu'on a beaucoup de respect pour tonton et tata parce que quand même c'est 27 ans de mariage je crois. D'ailleurs Tata elle m'a interdit de l'appeler Tata donc si elle t'entend dire Tata elle a dit de dire Ndeye. Ouais mais c'est quand même 27 ans de mariage. C'est énorme. C'est énorme. retrouvaille bi nga xam ne moo fi am ma gis ni nit ñi kenn ku ci nekk da nga jàppee sa bopp ni ki nga nekkal ñoom ñëpp ñu bëggante ñëpp ñu soppante vraiment. Je pense que ñun ñoo nekkoon couple bi nga xam ne ñoo fi nekk couple bi gën a jeune donc am nañu def plus wala près de 30 ans de mariage donc ay découvertes yu assez intéressantes la. loolu c'est pas une culture orale. mën na doon culture orale mais dafa am lu ko yàq. Messieurs, vous avez la pêche? Oui. Monsieur Thioune, on dirait pas que tu es en forme, hein, Taï, voilà? Non, mais voilà, c'est bon. Prêt pour les défis à relever ce jour? Ah, mais il n'y a pas de problème. D'accord. Alors, je vais vous expliquer notre challenge du jour qui va s'appeler Papa et bébé. Comme vous pouvez le voir, vous avez tous les deux un bébé devant vous. D'accord. Avant de vous expliquer les règles, je vais déjà vous dire que mise bi pour challenge bi 100 000 koppar la. Vous êtes prêts? Toujours à fond. C'est ok? D'accord. Donc, principe du jeu bi, c'est pas sorcier. Est-ce que déjà l'un de vous deux est papa? Ouais. Non, je suis pas déjà encore, papa, mais Inch'Allah. Bon, épreuve bi, ce sera l'occasion de voir si am nga pratique tout au long de ton expérience. Et pour toi, ce sera peut-être l'occasion d'apprendre, qui sait. J'ai un peu de pratique. Un peu de pratique? Ouais, bah, c'est déjà pas mal. Ouais. C'est déjà pas mal. Donc le principe est simple. Il s'agira de déshabiller bébé bi. D'accord. Dindil ko yére mi. On suppose que bébé bi instant bi dafa tilim, dafa salte. Da ngeen ko war a nettoyer. Donc bu ngeen sumee yéreem ba pare dindi couche bi, da ngeen di jël lingette yi nekk seen wet. ngeen nettoyer ko ba mu set su ngeen paree nettoyer da ngeen di teg lingette bi seen wet ak couche bi ngeen dindi jël benn couche bu set ngeen couche bébé bi bu ngeen coucher bébé bi ba pare ngeen solalaatal ko yéreem bu ngeen solalee yére bi ba pare nag ngeen di soog a jël couche beeg lingette bi doog ko sànni mënoo leen ko sànni avant d'avoir fini de rhabiller le bébé. Ok. su fekkee ne nag bébé bi jooy na ngeen war ko gérer perturbation amoo leen droit paniquer. D'accord. Amoo leen droit daaneel bébé bi bu bébé bi daanoo perdre ngeen. Ok. Maintenant, le gagnant sera celui qui va jeter la couche et les lingettes le premier dans le panier. Et vous avez 3 minutes chrono pour ça. Ok. Vous êtes prêts? Ok, d'accord. Et le bébé, on doit prendre soin de lui, n'est-ce pas? On ne doit pas la... Tu n'as pas intérêt à le blesser, hein? D'accord, je ne vais pas le faire. Ok, voilà. Mais bu ñu paree dañ koy tëralaat. Da ngeen koy tëralaat. Bu jooyee nag ngeen xool ndax da ngeen koy bambaane ndax da ngeen koy fopp ça moom c'est à vous de voir. Faites vos freestyle. Okay. Mais l'essentiel bébé bu jooyee vous vous débrouillez pour que mu noppi. D'accord. Voilà. Donc à 3, 2, 1, top, c'est parti. Baby, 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 viens, tu vas te changer. Papa va te changer. Déjà, je vois des techniques différentes. Monsieur Thioune moom daa dëkk bébé bi. Monsieur Dia. Monsieur Dia yow moom. Oups. T'as fait caca, toi?
Ah, il faut le nettoyer. Désolé. Hein. Tu as mangé, hein? Je vais prendre la lingette là, je vais bien te nettoyer. Ah, il faut veiller à ce qu'il soit bien propre. Monsieur Thioune, on dirait que tu as un peu de problème à enlever la couche. Il faut coller partout là. Vas-y. Aïe, oh, bébé, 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 joy. Ah, bah, toi, t'as fait caca, hein, dis donc. Monsieur Dia, comment ça avance? Ça va. Ça galère pas trop? Ça galère pas. Je sais pas, est-ce que je dois enlever le sachet qui est au-dessus, mais je nettoie, j'essaie de faire que ce soit propre. Ouais. Nettoyer juste. Donc je nettoie. Waa kan la doomam di jooy nii sax? Monsieur Diamant, sa doom bi ni nga banqué tànkam bi. C'est vrai, désolé ma chérie. Désolé, je suis désolé. Tu sais, les hommes, on n'est pas très forts Mais bon, excuse-moi. Kër Ngéwél nan la ñuy naxee liir buy jooy? waaw. Ah waaw, dégguma nga woyal xale bi de. Attention. Ok. Ça va, tu vas bien? Alors? Dégguma la nga woy de, monsieur Thioune. Ah kon du sa bos mooy jooy? Attention. Ah xaw ma de. Ah kon bosu monsieur Dia la. Monsieur Dia? Ah, je suis désolé. Je suis désolé, ma chérie. Attends, je vais encore prendre. Là, je vais te prendre comme ça. Oh, pardon. Attention les bras. Okay, je vais te nettoyer. Bon, là, c'est presque bon. Sauf que là, ça colle. Bon, vous avez dépassé les 3 minutes chrono, mais on va vous laisser quand même continuer. Ok. Comptabiliser sur le premier qui aura jeté la couche dans le panier. Ok. Parce qu'il faut que tu sois propre. Bon, là, t'es presque propre. Ok. Alors, on va vous laisser quand même une marge de 2 minutes. Okay. Il faudra accélérer la cadence de tout. Ok. Hein? Monsieur Dia, bébé, c'est quoi? Ah, je def de mon bëgg mu set carrément, tu sais. Moi, ma femme, elle est compliquée, elle est propre. Donc, lingette, il n'y a pas de poudre. Monsieur Thioune mi ngi jël avance de. Il n'y a pas de poudre. Attention. Monsieur Thioune mi ngi solal xale bi de. Attention, lève-toi, je vais te mettre ici, doucement. Attention. Ok, tac. Je vais te mettre comme ça. Attention. Attention. Ah, j'ai des problèmes ici. J'ai des problèmes pour enlever. Vous avez moins d'1 minute devant vous. Des problèmes ici. Le col. On dirait que l'expérience est en train de prendre l'avantage. Quelqu'un qui a 4 bébés et des jumelles là. Attention. Il n'y a pas côté. Ah, c'est bon. C'est bon pour la couche? Ouais, bon, maintenant, il bon. faut habiller bébé. Il faut habiller bébé avant de jeter la couche. Ah, dégueuli. Tourne au lit, voilà, le temps que je jette. Ah, fais vite, les caca. fais vite. Fais vite. Attention. Et c'est terminé pour cette épreuve. C'était ça ou pas? Monsieur Thioune a remporté le challenge Papa et Bébé. xam nga fan nga defee erreur. Serviette bi ngay la booy summi xale mu def tout da ngay jël serviette. Non, c'est qu'en fait, j'avais réfléchi à ça. bëggoon naa ko def, mais elle n'a pas dit de mettre la serviette. Donc, comme que ce n'est pas quelque chose d'obligatoire. Hein? Voilà, exactement. Ce n'est pas pourquoi quelque je chose l'ai pas fait. Mais tu peux pas. Et puis j'ai nettoyé, j'ai pris beaucoup de temps. L'enfant tout nu. J'ai pris beaucoup de temps pour nettoyer parce que je voulais que ça soit propre. Mais parce que ça aussi c'est un aspect on comprend que c'est l'expérience et... Je ne conteste pas votre manière de faire, je ne conteste pas votre décision, je ne suis pas un mauvais perdant.
changer la couche d'un bébé, c'est quoi? C'est la logique, non, mais la logique, c'est quoi? De nettoyer. Nettoyer, n'est-ce pas? De changer et de mettre une couche propre. Pour bébé Bissette, n'est-ce pas? Wow. Moi, j'ai pris le temps. Alors que je ne me suis pas rendu compte. Parce qu'au début, j'étais premier. Mais le vieux, il est venu, il a enlevé le sachet. Ce que je veux dire, c'est qu'il faut revoir les règles, tout simplement. Donc, d'après vous, les règles n'ont pas été bien établies? Pour moi, il faudrait penser à pousser encore plus les règles de décision. Aïe, après Yassera, c'est au tour de Djibi de contester les règles du jeu. te booy amaguñu problème de parce que dama leen doon dalal ñu doon nuyoo noonu li jot a xew ci kër geeg yooyu mais fi mu nekk nii bëgg ngaa dégg dëgg non la guerre commence. Voilà. Non, je suis pas un mauvais perdant, je dis juste non, t'es pas un mauvais perdant, mais voilà. Mais en tout cas, félicitations, félicitations, je suis très content. Félicitations, Monsieur Thioune, qui remporte ce challenge. Et voilà, courage à Monsieur Dia. Merci. Et c'est que partie remise. Il y a d'autres épreuves qui vont venir. D'accord. Il faudra juste essayer de vous rattraper. Merci. En tout cas, bravo pour cette victoire. À tout de suite pour les prochaines épreuves. Hein? Ah, alors là, Djibi n'a visiblement pas digéré la défaite. Moom de bi muy félicité Père Samy sax jógul. Et après, j'ai perdu comme ça. Mais moi, sérieusement, avec ton accord, je veux demander la VAR. Ouais. De toute façon, les Dia, parce que nous sommes les Dia, Coucou. Les Dia veulent toujours la VAR. ñoo ko déggandoo Djibi ak Yassera demandent la VAR donc gëm naa ni monsieur et madame Cissé dinañ xoolaat mbir yi mais en attendant le challenge est remporté par Père Samy waaye cuun waay. léegi ñu dem ci suñu deuxième face à face bi entre Dame Dieng ak Cheikh Ndiaye. C'est 3, 2, 1, top départ. Monsieur Dieng ni ngay sumee gone gi moom. Hardcore. Hardcore. yaa ngi indi hip hop hardcore bi ci kaw xale bi. Waaw. Monsieur Ndiaye loxo gone gi. Monsieur Dieng ma xool nettoyage bi. dara tax. Monsieur Dieng lingette bi en fait. moom laa koy fompee. Voilà. mais moom taxul. man ndànk rek sa yaay dafa dem marché bàyyi la fii. mais yéen sax du ngeen naxtaan. ma war laa dimbali. yéen naxoo leen seen xale yi xale yi dañuy silencieux mais da ngeen di nax ka fii laal maa demba. waa déggal lii. sagar ya ca ndaan fii laal ndaat say. mais monsieur Dieng yow mën nga ko kiiwal dóoral yenn quelques kii de rap. xam nga quelques vers de hip hop. yaa ngi may teg pression. comme ni nga defaloon madame rek. kon seet na nii de ah. oui. nettoyage bi est-ce que desul wala xoolal si ginnaaw. tâche yi des na. ah problème bi. bon petit coup de pouce yaa ngi ci beneen sens bi yóbbul couche beneen sens bi ah côté bi mooy féete ci ginnaaw defe naa. lii mooy féete ci ginnaaw. ok. dama koy fomp ba mu set rek comme yaayam ñëw fi te bu fi yaayam nekkoon lii lu raw yi la koy defal ma bëgg ko dimbali rek. loolu sa loxo bii sa loxo bi teg bàyyi ngay def. affaire bi xoolal ñu info ne dañu am lu ñu war a teppi wala déet.
on dirait que monsieur Dieng yaa ngi ñëw de. waaw léegi day solal yére yi. waaw da nga ko koy solalaatal ba mu baax. donc vous avez encore 1 minute hein. ngeen accélérer cadence bi tuuti ah attention bul gaañ gone gi de xale bi day jooy de. tourné nii rek la moo laaj ah daa mel ni monsieur Dieng pare na chrono bi dañ koy stoppé. Donc, notre heureux gagnant pour ce challenge, c'est monsieur Dieng, après 3 minutes 34 hein, de lutte avec le bébé quand même. Tu as bien lutté. Hein? Par la mes track, moi, couche. Je mets des couches. Parce que ben instant, j'ai failli déchirer la couche en fait. C'est dans ma tête, en fait, déjà, je sais pas, en plus, Cheikh, il était à côté. Il dit, ouais, dis-moi tes pression. Monsieur Ndiaye, qu'est-ce qui n'a pas marché? Parce que la couche, il faut prendre de trop. Wow. Donc il fallait que je nettoie ko ba mu set. nga jël sa temps jël sama temps. nettoyer defal ko ba mu set parce que xam naa bu fi yaayam nekkoon raw loolu la koy defal. dëgg la te bëgguma mu dara di ko empêcher. fekk monsieur Ndiaye dafa jonge daal. dama di buur bokk ci askanu buur ndax Ndiaye laa sant sama maam dëkk Jolof te Jolof ku ko xam ni fa la ju fa la buur déparé bi ma demee bokk ci challenge boo xamante ni dañu teg xale ñu koy kuus te ki may defandool challenge bi moom amagul doom nouveau marié la man maa ko tane ndax xam naa ni sax am naa doom. ma ñëw ñu gagné ma mu sëfal ma ni ma kii amagul doom ngay xool ba mu gagné la man mere naa la. waaw mais sincèrement loolu moom dafa nekkoon ci man parce que ñun moom on est là pour gagner xam nga ñëw ñu fi pour di perte di continuer. ah man ko non bu ma mere man lépp lu may dugg sax commencement bi ma bu njëkk bi ma perte ko ci laay ëpp yaakaar que ma ñëw rek gagné. En tout cas, tu n'as pas du tout démérité. Oui. Et ce n'est que partie remise avec les autres challengers. Et bravo à monsieur Dieng. Bravo à moi. Ouais. Félicitations. Merci. Félicitations. So expérience la parce que dama ko defal koo xam ne peut-être am na doom amaguma doom. Challenge la woon après voilà. Merci. Mais mënul ñàkk, on n'est pas venu là pour juste des vacances hein. On est venu là pour prendre l'argent. on te l'a dit au début, on aime l'argent. Donc on est venu là pour gagner. Liquidité. On veut du liquide. Only. Normal qu'on soit à la tête. Une autre journée tire à sa fin dans la villa. tey nag mbir yi yëngatu woon na torop entre certains candidats waaye fii mooy Saraba waajal nañ leen soirée bu leen nar a gifal. Assalamu alaikum. Comment allez-vous? ngeen def waay. naka ngoon bi seen toogaay bi jekk na. kontaan nañ trop de vous retrouver ici ci jardin bi ci villa Saraba. kontaan lu tax ndax toogaay bi. dëgg la bu ñu nekkee ci kër gi ba léegi ñoo ngi foo ñoo ngi def ay challenge ñoo ngi daje ñoo ngi kaf ñoo ngi reetaan. mais tey guddi si dafa solennel parce que dafa ànd ak waxtaan. te tey dañu bëgg waxtaanee mbirum sëy ndax quoi qu'on puisse dire looloo ñu fi tey mais dañ ko bëgg waxtaanee ci beneen anam boo xamante ne yaakaar naa mooy diggal ndaxte am nañu tey gan bu mët gan koo xamante ne bu ñuy seet tey ku ñu mën a gindi ci diine mënuñu am ku ko sut ndax bu ñu xasee ba ne imaam rek mooy suñu président de la république ci wàllum diine kon nag tey dañuy am mbégte ak kontante invité fii imam Pape Samb ndax mu ñëw waxtaanal ñu ci wàllum sëy wax ñu lan moo si wareefu jëkkër lan mooy wareefu jabar donc sans plus d'attendre ñu dem jëri suñu gan. Je te laisse aller le chercher. D'accord. lii moo neex tamit ci aventure bi c'est que dañuy foo di noppalu waaye aussi dañuy jàngale
parce que xam-xam du doy comme on dit voilà. Cissé maa ngi lay ziar. alhamdulilah ñu ngi ziar bu wér. tàmbal na yàlla na mu yoonu ziar. amiin waay. bismillah jërëjëf. merci beaucoup. mbokk yi asalaamaaleykum. sañ naa def li nga xam ne moom la ma lislaam sant moo di wa atul buyuuta min abwaabiha falaw buntu falaw yoon koy dugg ci kër da nga jaar ci buntu bi jotaay bi yàlla na ko yàlla boole ci jotaay yi mu gërëm. alhamdulilah fa tabarakallah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. ziar nañ la jërëjëf kàddu yi rafet na. kàddu yi rafet na trop papa mais tey nag dañuy bëggoon nga waxtaanal ñu ci sëy nan la ko lislaam tërëree lan moo siy wareefu jëkkër bi ak lan moo siy wareefu jabar ji loolu moom bëggoon nañ am si ay leeral ak ay tette. borom bi subhanahu wa taala moom moo addu ci alquran ci saar bu ñuy wax suratul nisaa mooy saar bi yàlla jagleel jigéen ñi ma ne yaa ayyuhan naasu yéen nit ñi taqu rabbakum ragal leen seen borom mu mel ni couple bi ku góor ki ak ku jigéen ki dañu toog moo yàgg ne mooy kan ba ñu war ko ragal mu ne alladi mooy ki nga xam ne xalaqakum moo leen bokk bind min nafsin wahidatin ci benn bakken gu ñu wax aadama kon ku góor ki moo fi toog na aadama waa xalaxamul daal di bi ne min ha ñeel jabar jooju jooju la aadama zawjaha mu taxaw si jabaram mu di Hawa mu ne luy xew kon aadama taxaw na Hawa taxaw na luy xew mu ne wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa sëy bii kon ku góor ki na jàpp ne moom moo fi toog na aadama ku jigéen ki na toog jàpp ne moo fi toog na Hawa mu ne luy xew mu ne wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa diggante ñaar ñii kat yàlla dina ci def ay doom yu góor yu bari ak doom yu jigéen yu bari góor mën naa gis jigéen bëgg ko waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne ñeent mën nga ko takk ngir taaram mën nga ko takk ngir alal gi moom mën nga ko takk ngir askan gi mu bokk waaye li bëgg bi gën mooy nga takk koo xam ne borom diine la ndax taar day fay alal day jeex judd gu rëy jarul jaay kenn ndax kii borom guddi gi tey mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam su ko defee kon li mu ci soxla moo di ki nga xamante ni am na diine loolu dina mën a engranger loolee nga xamante bi mooy caractéristique yi nga xam ne moom la ñuy séntu ci biir néegu sëy. Imaam dafa am lu ñu seetlu itam dafa am lu ñu seetlu lu bëri ci suñu jamono ji bu njëkk ba ñaari nit bu ñuy ànd da ngay gis dañuy ànd ci li ñuy naan ñun ngor tey diina ñëw nag gën ko dooleel mu gën a ànd mais dañuy seetlu ne instant yi perte nañ partie valeur boobu perte nañ partie diine boobu noonu parce que couple jeune yu bëri tey bu ñu àndee dañuy naan àndu contrat ndax ànd yi du yàgg ànd yi du dëgër dundin bi du neex mais tey jii nii tey diine lan la wax ci loolu ba ñaari nit ñuy dencante doon ay xale doon ay ndaw ñi mun a des ci sëy sàmm ko ba jur ci njaboot gu barkeel. sëy ay jikko la te jikko yëpp moo ngi bàyyee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tax na kon jigéen boo ko takkee faw nga mën ko dëkkal dëkkoo ko sàng ko maanaam sutura dundal ko bu feebaree nga faj ko nga wodd ko itam yii mooy mandarga yi nga xam ne moom la ñuy séntu ci jëkkër mu jëm ci jabaram donte le sax jabar day liggéey te weer wu dee mu fayeeku 1 million borom këram di liggéey di fayeeku 100 000 francs l'islam ne yow jëkkër so yoon ci 1 million wu soxna si sa 100 000 francs moo koy dundal alxuraan nag bi moo tax ne fankihu maa taaba lakum mina nisaa fankihu jël leen wala takk leen maa ca la nga xam ne taaba teey na kon dal gi da ci am solo mina nisaa ci seen jigéen ñi kon kuy ahlul kitaab te téere wàcc ci moom nga di jigéen qu'elle soit juif chrétienne ou musulmane yow jullit bi góor bi am nga sañ-sañ ci takk ko mais le contraire ne peut pas se faire lu waral loolu imam kay l'islam la alxuraan wax borom bi subhanahu moo tàdd wax ne laa ikraa fi diin inna diina inda allahi islam sama diine man yàlla moo di diineel islam te moom laa jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne kon li nga xam ne moo ci am l'islam jooju di diine gi nga xamante ni moo enveloppé diine bu mës a wàcc yëpp ci njub ak jubal ak teraanga mu ne kon roy leen ko ca loolee mu ne nag moom kon góoru julit moo am sañ-sañ ci jël ku mu bokkaloo diine pour lan ëllëg ci biir kookee mën a fexe moom ku góor ki fexe nu mu tegu ci yoonu siraatal mustaqim ngir kële mën a tegu tamit ci yoonu siraatal mustaqim bu boobaa mas naa la tàmbalee ñaar xam nga lan tax mu tàmbalee ñaar moom yàlla daf la bëgg a xam ne kii aawo na bàyyi xel ne ñaareel mën naa ñëw wasulaasa wala bokk ñett ki am ñaar na bàyyi xel ne ñetteel mën naa ñëw waru baa wala bokk ñeent ki am ñett na bàyyi ne ñeenteel mën na ñëw waaye fii la yàlla yem
mu ne wa in xiftum nag ala tadilu feex yow maanduloo yow ku góor gi te mënuloo leen yemale fa waahida yemal ci kenn ku ëppal ci ñeent ñii yaa ngee def loolu l'islam sant l'islam nee na bu boobaa bu fekkee ne say bët dafa tegu ci keneen di jigéen nga bëgg te sa ñeent mat bu boobaa da ngay bantale bantale mooy def ni kelengeti léegi maanaam da ngay def genre tirage ku ci ku mu wadda rek kooku mooy génn waaw wala man du samay wax de walis boog mu ne seetal ki nga gën a bëgg nga bàyyi ko mais ki nga gën a bëgg doo ko bàyyi waaw kon nag téyel te rafetal bu boobaa nag xam nga lu mu laaj sportivité dama koy définir il appartient dans un couple que l'homme soit sportif pour permettre à sa femme d'être sportive vous savez pourquoi kon différence bi fu mu ne ci F bi ki sportif la ki sportive waaye nag F ku góor ki mooy may ku jigéen ki VE je décortique S bi c'est la solidarité kon ci biir néegu sëy il faudrait que les couples soient solidaires le P c'est le partage il faut partager tout ce qui vous passe entre les mains mais li leen koy may O bi c'est l'organisation la vie conjugale on l'organise n'est-ce pas mais nag dafay lalu ci R bi mooy le respect il faudrait que ñaar ñi koo séq kenn ku ci nekk di jox sa borom cër waaye nag li koy dooleel dëgg mooy tey bi c'est le travail il faut travailler à la sueur de votre front kon ku góor ki buy ut koom na koom nga wutin wa na sell bu ko joxee jabaram mu duggi marché togg na ngeen di séq lekk na dagan ndax ëllëg ci biir doom ji si juddoo tax n'est-ce pas alors I bi mooy lan c'est l'intelligence en mouvement tu as eu l'œil intelligent de la dénicher parmi tant d'autres filles de porte en porte de région en région de pays en pays comme un couple ici présent yooyu yëpp dafay tax nag à partir de ce moment comme il y a eu l'œil intelligent de pouvoir la dénicher parmi tant d'autres filles il faut être intelligent pour pouvoir la gérer également dans le ménage ni koy xam nga pour lan F bi mooy c'est la fidélité je pèse bien mes mots fidélité la fidélité de l'homme donte la yenn lettres yu njëkk yi ñoo ko nuroo waaye différence bi mooy V bi pour la femme il faudrait également que son mari soit fidèle pour qu'elle soit vertueuse pour devenir une épouse exemplaire auprès de son mari waaye tëslaay bi xam nga mooy la l'amitié ngeen teg ko ci kaw xaritoo bu ngeen xaritoo kenn du ci dugg ëllëg ci biir kenn ku ci nekk loo bëgg ci sa morom di nga ko am te du am ndax yuuxu du am ndax ñiiro du am ndax ŋaayoo waaye loolu yëpp nag li may faral di wax rek moo di la femme elle n'a pas de prix mais elle mérite un salaire le salaire c'est pas de l'argent que le mari doit rétribuer à son épouse déedéet c'est un mot en 7 lettres S A L A I R E S bi c'est la sécurité il faudrait que l'homme doit être le garant de la sécurité de son épouse A bi c'est l'assistance il faut que mu assiste ko à tout bout de champ L bi c'est la loyauté A bi si des c'est l'affection l'amour mais I bi c'est l'intégrité morale et intellectuelle R bi c'est le respect qui revient n'est-ce pas et que E bi c'est l'encouragement la femme il faut l'encourager pour qu'elle aille de l'avant il faut l'amadouer la chérir parce que simplement tu sais pourquoi parce que le seul 8 mars ne suffit pas pour honorer la femme ça doit être une constance une continuité jigéen des koy bégal jamono ju ne jigéen des koy sagal jamono parce que elle est mère porteuse ki la ëmbal juróom-ñeenti weer benn weer ñëw rek àdduna war a dikk taxaw yow war nga ko mën a iir war nga ko mën a aar surtout bu nekkee ci période yu mel noonu ngay waxtaan ak moom di kafanteex moom ngir li yàlla di bind ci biiram boo guddoo doon teraanga. man nag amoon naa benn question oustaz mais sànq bi ngay décortiquer dafa am benn F bi nga tuddee ko fidélité mais góor dafa war a fidèle dafa comprendre nan nga mën a amee sa jabar di wuti ñaareel bëgg ko boole ak fidélité da ci am ba tey xam nga ci naka looy dox lu mu mën a doon bu ñu umpante ci fidélité boobu ngay am sañ-sañu wax ak sa jax comme l'islam may na la nga takk ñaar ba ñett ba ñeent mais diisoo ceex moom xam nga liy andi problème bi toujours moo di ñàkk waxtaan wi communication fidélité boobu cuun
nit ki ci boppam moo koy incarné góor ci boppam dans sa manière de faire ci doxalinam ci waxinam ci bañu nëbboon teex soxnaam léegi nag liy xew ci kër yi mooy andi xel di ñurumi parce que téléphone yi léeg-léeg nga wuyu léeg-léeg ngay dóorante message sa soxna toog muy dóorante message moom itam xamuloo message ndax papam la koy yónnee wala sëram la koy yónnee wala njort daal di am ñaaw njort googu mooy jur léeg-léeg coowloo yi te bu boobaa nag bu fekkee ne dañ ko basé sur la fidélité n'est-ce pas di wax ak moom ngeen di diisoo dana ko tax a doon également une femme vertueuse parce que yàgg ngor fu mu xës ba lalu fu mu xës ba korosante kenn du jébbi sa morom parce que dina comprendre ne au départ comme alxuraan moo ko may ñaar ñett ba ñeent te bu boobaa nag bu ñu lalee loolee nga xamante ne bi mooy tëslaay bi li si des day daal di yomb mais bu nëbboo amoo rek dara du sotti. communication amee doo ñaareel aha kañ ci kaw xam nga lan. soxna si damay takk ñaareel suba. déedéet du damay takk ñaareel suba da nga ko ciy préparé doo xaar ba la veille da nga koy xamal au départ ne ko diine l'islam da ko naxtaan wax kañ. ba yegg ca ba àgg ca l'islam moo ma may ma ñeent kon bu ma demee di signé damay signé li ma l'islam wax donte la mën nga signé polygamie nekk monogame jusqu'à la fin de tes temps li ngay wuti ci ñaar mbaa nga koy wuti ci ñett mbaa ci ñeent boo yemee ci kenn ki mu dajale loolu yëpp déggal la baax ci sa biir baax ci sa biti bu ma nee baax ci sa biir nag mooy di togg di baax di la jox baax ci sa biti di contrôler li ngay sol te tamit souvent fois ànd ak sa soxna ci yenn bërëb yi sak la waaye di dem rek yow restaurant yëpp xam nga leen te di ko bàyyi ci moom ci pepesu bi te ngay jël señaan jamono ju ne dum xel de lii xel daal n'est-ce pas booy dem ànd leen ruq-ruqaan yëpp fu ngeen di dem ngeen ànd ca bu xewlee gën ca boo xewlee mu gën ca bu boobaa dafay dem ba élargir la famille parce que couple warul yem rek ci monsieur et madame et les enfants déedéet tentacule bi dafa war a dem nga xam ku góor ki xam ay góoraam ci wàllu ku jigéen ki ci papam ak yaayam ka mu bokkal ku jigéen ki xam jëkkëram ci wàllu papam ci wàllu yaayam su ko defee ñuy mën a demalante tey joxalante teraanga ndax xël jazawul ihsaan ila ihsaan teraanga rek koy fay. nañu xam ni xale bu jigéen buy door a dugg ci sëy du jëkkër rek dama leen koy conseiller toute la famille mi ngi ci les amis du mari ñëpp a ngi ci même mbedd mi nga xam ne sax bokkuñu ak sa jëkkër dara ñu dëkkandoo ci quartier bi rek ñi ngi ci jigéen da ngay élargir yaatu leen booleel leen ci ñëpp mais toujours le dernier mot au mari. jërëjëf imam waxtaan yi neex na. macha allah kontaan nañu loolu. man question bi ma am mooy ndax góor war naa dóor soxnaam bu fekkente ni war na koo dóor lan moo tax mu war koo dóor. waaw l'islam li mu ci wax lu leer la dafa ne gënalu ko góor di yëkkati loxoom di teg ci soxnaam ndax lu mën a xew bu demee ba mënul ne te dóor rek sës nee na seetal li fi gën a nooy ci moom nga caw ci waaye caw bi bu mu doon loo xamante bi da ngay xàcc dóor tegal kon defe ne kooku mu ngay dawal yërmande am déet waaye nag bu fekkee ne coow loo dafa am nee na li koy dox yëpp ñeent la te ñeent yooyu benn du ci sax karaw te dañuy xonq làmmeñ waxal dafa xonq du sax karaw wax nga sottiwul nee na jëfal diggu loxo la kon mooy dóor bi waaye nay mujj mu ne doxal diggu tànk la seeti ay mbokkam waxtaan ak ñoom wax nga sottiwul dox nga ak ay mbokkam sottiwul nee na balaa ngaa dóoroon neqarlu ko sa xol dafa xonk du sax karaw kon dóor moo mucc bu dóor demee ba daa nga xamante moo ci sës mu ne nag bu boobaa seetal fi gën a nooy ci moom nga dóor te yaakaar naa ne fi gën a nooy ci jigéen nag balaa nga caa dóor am leneen loo ci jëf. lu ma bëggoon du question. lu ma bëggoon mooy nga yeddal ma kenn
koo xam ni xam naa ni bu seetaan li ñu def dina am benn choc boo xam ni lu ma ko bëgg lu baax lépp dina ko mën a def dama bëgg nga conseiller ma sama rak boo xam ni damay topp si ginnaawam guddeeg bëccëg pour mu julli. jullit ñaari baata ci ne julli ak të jullit da ngay julli mbaa nga të jullit da ngay julli mbaa nga të kon li nga xamante ne bi du sama wax ki ci ko mu wax inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar julli da lay jële ci lu bon di la yóbbu ci lu baax kon nit ki nga xamante ne bi jullit la mandargaam tigi mooy muy julli jamono ju ne xam su salawaat yëpp bu ko defee mooy li gën ci moom bu ko defulee yawmal qiyaamati li yàlla di njëkk a lijjanti jaam bi mooy julli bu julli gi baaxee lu bonoon ci gannaaw yàlla xoolatu ko julli gu baax gi la xool lu mu mës a def ci lu baax nag te julli gi bon julli gu bon googu tax na li ci defoon yëpp ci muy baax yàlla gisatu ko te it ku dul julli yawmal qiyaamati xur wa ko yàlla di dugal ah fii bu fekkoon ne gis nga lii ma yor li du jaaru ah boo ma bàyyee dégg nga bruit bi ah ci ni mu gàtti nii lii bu ko yàlla jëloon doon ko bàyyi ci xur wa nga xam ne ki dul julli fa la ne 70 ans lay def ci yoon alaa mu egg ci ku dul julli laa yemu ca dinañ ko tegal benn tool benn tapis de fer bu tàng jir xonku cóor ne ko mboole seen loo musul woon julli fay ko ci ku dul julli laa wax de kooku nag du sama wax ki ci koy atte kon ndekete kon julli am na solo moo tax ñu bëgg nag couple bi bu sa jabar sëy li ngay njëkk a def mooy nga jàpp wan ko ne ko fii lee fi xew bu deful naka su dul noonu ci njàpp nga wan ko ni ñuy jàppe bu leen yàkkamti dem ci kaw lal bi ak njëkkante ay laax déedéet amal temps mu jàpp nga jàpp ci jëwam ne yàlla maa ngi lay sant yow mi ma permettre ma gis ko wëroo wër këroo kër koñoo koñ ba ma yàlla nga may ma gis ay jikko yu rafet ci moom yaakaar gi ma am ci moom yàlla bu mu téem moom it mu jàpp sa jë sant yàlla ci li nga fi bàyyi yeneen jigéen ñëpp taamu ko ci moom parce que dafa am loo ci yaakaar bu boobaa nag ngeen julli ñaari rakk ne ko fii jullee fi xew lii moo fi am boo ko defee fa lillahi alhamdu wa shukr boo ko deful wàcc nga yoon wi bu boobaa nag ngeen muslu ci seytaan ñaan yàlla ànd gi ngeen fas yéeneen ànd yàlla bu ci seytaane am benn cër lu ngeen ciy def rek yàlla mën na leen ci sàng mënoon suuf juddoo leen ci ay doom yu rafet nag parce que kenn ku ci nekk da nga ko def avec amour yàlla nee na ma bind xalaqa samawati wal arda xoolal xalaqa samawati wal arda mu góoroon asamaan jigéenoon suuf ndox mi ci ndigu góor lay bàyyi koo jëm ci urumu jigéen ñeent fukki fan yàlla def ko mu di lu mu deret ñeent fukki fan yàlla def ko mu di suuxu yàpp ñeent fukki fan yàlla jiital yax teg ci yàpp wodde ko der te kenn ëwul der bi dama ne ki ko def ngóor gi mooy ki ci kaw ko koy jalla wa ala ba pare wëlbatu nag nekk ci biiru ndey di ci liggéey li mu ciy liggéey te kenn jàppale ko jigéen ci à 4 mois ci la yëg ne am na lu nekk ci biiram moo tax mu ne la ko ci yàq biir rey nga nit boobu la jamono def na ci moom 9 trous ñun bën yi def yëpp kaw la féete lu ci amul couverture jëlal butéel fu bën féete ci kaw bu amulee saañ tuuru waaye yàlla ne ni ngeen toll ngeen defee seen bën bu amulee saañ tuuru waaye man ni ma toll laa defee samay bën benn amu ci couvert lépp tencukaay la dara tuuru jëlal ñaar ñu bët du ñooy bën ñaar ñu nopp nag du ñooy bën ñaar ñu bakke na gën a garaaw moo gën a féete suuf di kon boo jëlee ñaar ñu bët tax ñaar ñu nopp du ñaar du 4 ñaar ñu bakke du 6 gémmeñ 7 kanam 8 ginnaaw 9 boo jëlee 9 yi boo def 120 yële mu jox la ñaata du 129 mooy li mu yàlla tiif laam taa tànk yaa nar a faa un position bi ma toogee nii mooy laam taa tànk biir la bu junki ci ko am na yat bu ci tegu yàlla ne maa ko ci biir yaay ba mu ñëw mu ëf ko dàq gynécologue dàq sage-femme dàq rewlekat leen li ma nar kenn mënu ko ci yéen jël tànk yi acc ko wàcce po ba mbagg su ma sabila yasarahu mu dàq géej gi rataxal yoon wi xam ne fa mu jaar kenn xaju fa une seule chose il faut
que mu am baat yoo xam ne ci biir néegu sëy foog ñu ràññee ko fa laa jeexale sama kàddu am na ay baat yu ñuy waxante te l'islam gërëmu ko baatu fase naa la donte la am na ci alquran mu yàlla andil ko saarum lëm waaye gënalu ko baatu fase naa la ça n'a rien à voir ak baatu may naa la sa baat bokkuñu àtte jëkkër sax buy kafax jabar ne ko fase naa la l'islam da koy dëggal waaw mais nag dafay jàpp idd ci biir këram ci kaw lalam pendant 3 mois 10 jours 3 mois de 30 plus 10 mu nekk ñaata 90 plus 10 mu nekk ñaata 100 ñu ne kon lu tax mu koy jàpp ci biir néegam ñu ne seet nañuy seet ba xam ndax bu jaagaree def ay mbiram ba xam ndax jubboo mën naa am wala déet bu jaagaree def ay mbiram ngeen jubboo l'islam ne kon sëy ba day daal di continuer mais au delà de 3 mois 10 jours boo ko bëggaatee jël comme soxna da nga koy joxaat can loolu nag ñetti chance nga ci am 3 chances yi bu jeexee dafay def bax de sow ji maanaam day sëy ji feneen ba fase fa te dara leeroo ci loolu mooy baatu fase naa la baatu may naa la sa baat nag bu ko jigéen déggee ab baana pilim paw jeex na si saa si parce que dafay taxawaayu ñetti fase Sénégal nag ba xam ndax dañuy dégg baat boobu ba pare toog ci biir néegu sëy il faut que dañu bàyyi xel yooyu de toute façon si yeneen ni jotaay dinañ ko gën a mën a leeral tey ñaan ci yàlla subhanahu wa taala yàlla defal ñu dégg ak topp taxawuñu sàmmuñu iiral ñu boppam aaral ñu boppam téyel ñu suñuy sëy ñagal ñu ko bu ñu ko téyelee ñagal ñu ko insha allahu taala lu ñu ci bëgg dinañ ko ci def tey ñaan yàlla subhanahu wa taala mi dara tëwul yàlla ayër seen i njaboot yàlla taxawu leen wattu leen sàmm leen laq leen fa yàq agul wa kulu amin wa antum bi xayr assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu hum alladina yastamiuna alxawla fa yattabiuna al axsana ulaika alladina hadahum allahu ulaykum ulul albab yàlla moo nañu bi nga xam ne bu ñu déggee xam-xam baa ñu dégg wax dañ say segg la cay njëriñ ñu jël ko di ko jëf bu ñu ko jëf seen i jëf ne ma yaakaar ne nag couple yi toog nii ay borom yu xel lañu yàlla taxaw ñu taxaw leen mais boo gisee li tax man la dafa amoon lu ma metti woon yàlla seral ko xam nga mooy kan imam bi ndax dama commencé woon di waxtaan ci loolu rek far minute yi jeex far ustaas bi mel ni dañ koo yebal ci man pour mu yeggaleel ma sama yëf kon di fi ustaas bi wax tubaarkàlla macha allah waxul ci lu dul xale yi ak sëy yi kon xale yi dégg nañ ko rek macha allah. jël nga caabi jël nga caabi ndaama jël nga caabi waaw nan dem tëdd fi nga tëdd wala ngay dallu ba ci kanam ah
Yeah. Okay. Mama, ci ma san bopp safi naa sama néeg jeel am naa sutura bot gën a wét ubbi sam xel man xaw ma nu ma mel ba ñu may topp su di jaan ni borom bopp aduna gudu tàng li ma doon wax doobu jëmmet lu fi ñëw di ma naan tof what the fuck where's the way out tell me where where's the way out finna go way out tell me where where's the way out finna go gis pas yu ma teg amay pas yu ma seen zone il faut que laaj te monsieur le maire des fois damay am di am na ko seddu des fois damay dégg na ko mauvaise humeur moo tudd tamit ma dégg di dem non. Ah ouais? Tu veux de l'eau? S'il te plaît, chérie. Ok, je t'en ramène. Tu sais, chérie, il y a un truc que je veux pas te dire. Que je vais te dire. En fait, moi j'aime bien tous les couples en fait. Qu'est-ce que tu veux boire? Je veux de l'eau. Ah, tu veux de l'eau? Les couples sont cool, mais en fait, ce qui m'énerve, c'est que en fait, moi, pour l'instant, on n'arrête pas de perdre. Oui, et ouais, on je suis d'accord. Attends, ça, déjà. Mais c'est pas grave, parce que je crois que le plus important, en fait, c'est qu'on se soutienne. En fait, par exemple, pour le couple de dames, One et Rickel, j'ai vraiment un kiff. Tu vois, ils sont jeunes. Et moi, je me retrouve en eux, en fait. Tu vois, je me retrouve beaucoup chez Dame et tout, tu vois. Et je veux gagner, hein. Mais aussi, je veux que les autres aussi ils profitent du moment, tu vois. Parce que ça sert à rien. Moi, je vais prendre un copain. Je vais encore ouvrir le frigo. Merci, chérie. De rien. En fait, le truc, c'est que si on ne gagne pas, chérie, il faut que le public, en fait, voit que, voilà, on est des bâtons, on est des lions, on est des diables. Mais t'imagines ta mère, maman Chantal, mon père. Mais bon, t'inquiète, je vais me ressaisir. Inch'Allah, demain. T'as intérêt. Ça va aller. On dirait qu'on est dans Secret Story, volume 406. Non, on est dans Manak, Mom. Et franchement, Inch'Allah, je prie qu'on puisse montrer toute l'étendue de notre couple et qu'on puisse gagner ça. Pas pour l'argent, mais pour le symbole. Je suis d'accord avec toi. Bon, et ben moi, je vais dormir parce que je suis fatiguée. Je sais pas ce que tu fais. Tu m'attends pas? Non, je suis fatiguée. Ok, je suis là. Bonne nuit, bébé. Bonne nuit. Alors sama gars yi tey moom villa bi tàngoon na jër gis ngeen tension yi am entre Yassira ak Léna mais également entre Samy ak Djibril waaye kër gi ne vous en faites pas lépp lu fi mënti am comme coow ah VAR dina génnee dëgg bi def leen ndànk rek. Faites attention au couple Dieng, ils continuent toujours sur leur lancée avec leur 3e challenge remporté aujourd'hui. On a eu également le couple Thioune qui ont remporté leur 2e challenge mais nag li ma xaw a jaaxal mooy Ndiaye ni gisaguma leen de ba léegi ils sont au même point. Aucun challenge remporté. Nous vous donnons rendez-vous à très bientôt. te dañu nekk ci bés bu spécial muy Saint-Valentin. Nous avons quand même décidé de préparer un programme spécial pour bisu Saint-Valentin bi. diwlin. Diwlin. Waaw pour nag
non pas pour diw de. kon ba beneen yoon. jërëjëf waay. À qui? Là, je suis pas d'accord. Non, là, je suis là. damaa ñëw pour spécialement góor ñi ndax xam naa ni fi mu nekk nii leen pare nga sa Saint-Valentin ba pare fi mu ne nii. cofeel bi ma am si yow wan naa ni doo ko yëg wallaay dëng ma mi ba doo ma yëg ba ma Yo, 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 Sumbukeli lere, Samayor. Merci beaucoup. C'était un grand plaisir d'être là.